suratul fatiha dafa yaatu boo xam ne yaakaar naa ne dama xamul ndax saar bi dana àggam déet sax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mboolem li nekkoon ci téere yi yàlla wàcce muy téeméeri téere ak ñeenti téere yëpp dajee na ci biir ñeenti téere yi gën a mag ci téere yi muy tawreet ak zabur ak linjiil ak furqaan ñetti téere yooyu di linjiil ak zabur ak tawreet dajee nañ ci alfurqaan muy quraan bi ñu yor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ko jibril wàcce ko ci moom alquran jooju li muy rëy ak li muy dajale li yàlla wàcce woon yëpp mi ngi ci biir fatiha xam nga fatiha mbiram du mën a neexee noonu saar bu bëri ay tur la nag arab yi ñoom dañoo wax ne loo xam ne dafa bëri ay tur dafay wane ne loolu lu rëy la ci borom turam yi mu gën a siiwee nag mooy fatiha boobu ngeen jégg ñëpp naan fatiha waaye am na beneen tur ñu ko wax suratu fatihatil kitab nga xam ne da nga ci dolli baatu kitab fatiha nag mooy aji ubbi ji jigéen moo tax bu dee ci wàllu baat fatiha jigéen la waaye bu dee ci wàllu maanaa nag góor la moo tax ñu ne fatiha góor la salatul fatih mooy jigéen salatul fatih dong nag mooy salatu ala nabi boo xam ne moom reprendre na fatiha ci boppam ndax fatiha sirrum dëgg-dëgg mi ngi ci ihdina siratal mustaqim ihdina siratal mustaqim salatul fatih bi mu ñëwee moom dafa ne wal hadi ila siratikal mustaqim mu ne wuutee neen ci fatiha nag fan la wàcc li ëpp ci borom xam-xam yi ñoom dañu wax ne Màkka la wàcc te yemuñu sax ci ne Màkka la wàcc waaye dañu wax ne bokk na ci yi njëkk a wàcc ci alquran loolu nag am na ñum nax am na ñooñ dañ fi juumoon boo wax ne fatiha mooy njëkk a wàcc waaye fekk loolu erreur la dafa bokk ci yi njëkk a wàcc moo tax jëlee nañ ci ko ñu Abi Maysura ci saaba yi da mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su daan dem ginnaaw kër ga daana dégg benn baat bu koy woo naan ko yaa Muhammad su déggee baat boobu nag nee na day daal di daw ndax miinu ko bañ ko nettalee Waraqatu bnu Nawfal dafa ne ko soo déggatee baat boobu na nga toog bul dem ba dégg lim lay wax lan la mooy li wolof di wax ku la woo demal wuyu ko benn mu wax la wala mu jox la nee nag ba mu génnaatee mu dégg baat ba woo ko ne ko yaa Muhammad mu ne ko labbayk mu ne ko waxal ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah waaw loolu junj bu rëy la ndax kon yonent bi nekk ñaari jëmm la jëmmi yonent bi nekk jëmmi doomu aadama bokkul ak jëmm ji nekk yonent moo tax jëmm ji nekk doomu aadama day wëññeeku seedewaat jëmm ji nekk yonent ne ko seede naa ne yonent nga xam nga bu dee moom bu fekkoon ne benn jëmm la mën na wax ne ashhadu an la ilaha illallah yem fa waaye te balaa moom risaalaam biir fokkit mu seede ne moom yonent yàlla la moo tax ñu bëri xamuñu ne njëkk ñu koy wax fatiha wala ñu koy wax iqra baatu seede yi dugal nit ci diine moom leen ko njëkk a wax moo tax ñu werante ndax nit bu juddoo ci lislaam loolu doy na pour mu dugg ci lislaam wala faw bu kàllafee war na baamtuwaat baatu seede yi pour dugg ci lislaam wax nañ ne su juddoo ci lislaam tey pratiquer te gëm jaratul muy baamu baati seede yi waaye li gën a wóor nag mooy bu kàllafee mu tuddaat baati seede yi tuddin bu bees boo xam ne daf ciy jublu même sama baay bu nekkuloon jullit mën na nekk jullit ndax diine bu fekkee ne sa baay doo nga li ci dugal nag boobu diine wéragul nee na ci la malaaka mi soog a wax ak moom nag ne ko waxal alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din ba fatiha jeex nee na am nañu wax ne loolu ñu ngi ko solo jëlee ko ci Seydina Ali ak Ibn Abbas radiyallahu taala ak Qatada ak li ëpp ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewul nag jëlee nañ ci ku ñu wax Mujahid moom moo wax ne fatiha Madina la wàcc wax boobu nag ñu bëri nanguwuñ ko ndax dañ ne su fekkee fatiha Madina la wàcc loolu day mel ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na fukki at ak ñett yoo xam ne fatiha amul te nee na loolu xel xaw ko mën a dégg ndax yonent bi maa wax ne julli du mën a wér te fatiha amul la salata illa bi fatihatil kitab kon nag ñi wax ne Madina la wàcc
ñu bëri nanguwuñ ko ndax dañ ne loolu njuumte la ñenn ñi ne déedéet fatiha dafa wàcc ñaari yoon fatiha wàcc na Makka ñëw wàccaat Medina ñenn ñi ne fatiha mi ngi wàcc Makka jamono bi ñu farataalee jullite mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanee dem kaw bi ñu demee ba Medina xam nga yonent bi bu njëkk bi mu nekkee Makka daf daan jublu baytul maqdis boobu xiblay julli ji baytul maqdis la ba ñu demee nag ba mu dem Medina mu nekk ci julli tisbaar ci yenn riwaay yi ñenn ñi ne tàkkusaan tisbaar bi moo gën a siiw ci biir ñaari rakk yi la ko Jibril fekk ne ko sa borom nee na nga wëlbatiku jublu Makka ci biir julli gi la sallallahu alayhi wa sallam ñaari rakk yi moom mottali ko jublu Makka ci kaaba gi moo tax jàkk jam ko doon defee ngeen dégg ñu tuddee ko masjidul qiblatayni jàkk ju am ñaari qibla ci benn julli ci benn julli bi jublu neen ñaari bërëb yi bokkul ñu ne waaw lu tax ñu wàccuwaat Fatiha te wàccoon na Makka ñu ne booba comme soppi neen julli gi xibla bi dañuy bañ ñu foog ne suñu wàcciwaatul Fatiha kon Fatiha bi ñuy jàngi dañ ko war a soppi mu wàcciwaat Fatiha pour wan leen ne Fatiha bi moom changé wul xibla bi dong moo changé ñenn ñi ne déedéet leer na Fatiha moo wàcc Makka li ci des wàcc Madina wax boobu dafa xaw a doyee di moom itam nee na bokk na ci ñu sukkandikoo pour wax ne Fatiha Makka la wàcc te mooy li gën a wér aaya alquran bi ñëw ci suratul Hijr yàlla wax ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa laqad ataynaaka sab'an min al-mathani wal quran al-azim giñ naa ca dëgg yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man buur yàlla maa la jox juróom-ñaar yoo xam ne dañ koy ñaar dañ ko doublé maanaam dafa am zahir am baati sab'an min al-mathani boobu nag wax nañ ne mooy Fatiha yemuma ci Fatiha ma joxaale la wal quran ak li des ci al-quran al-azim bay aji màgg mu ne te ñëpp d'accord nañ ne aaya boobu yàlla wax yonent bi ne ko jox naa la Fatiha aaya boobu Makka la wàcc te comme aaya boobu yàlla verbe bi mu jëfandikoo muy fi'il bi le passé la yàlla jëfandikoo muy fi'il maadi kon daf ko jox ba noppi waaye waxul ne ko danaa la ko joxi kon nag aaya bi su wàccee Makka tem ne ko jox naa la Fatiha ba noppi kon Fatiha sax moo jiitu aaya bi far ñu sukkandiku waat ci wàllu xadis li ñu jëlee ci Ibn Abbas te ñu waxoon ko léegi te mu ne li ñu jëlee ci Ibn Abbas dootuñu ko jox attey lu Ibn Abbas wax waaye dañu koy jox attey lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ndax ci wàllu usul bu fekkee ne saxaaba dafa wax lu jëm ci diine loolu dañ naan yonent bee ko wax ndax ab saxaaba ñemewul fekk loo xam ne mosu ko dégg ci yonent bi mu di ko wax ci diine ndax diine xalaat du ko doxal waaw moo tax bu ñu ne saxaaba sàngam nee na te li muy wax aju ci diine kooku da nga koy jox attee xadis boo xam ne yonent bee ko waxal boppam su waxee lu jëmul ci diine nag loolu neen di soog a yemale ci saxaaba bi xam na xëy na xalaatam la joxe ñu ne boo seetloo aaya boobu wala qad ataynaaka sab'an min al-masaani mu ne du caagéen ne yaa ngi seet ne li ko jiitu ak li topp ci ginnaawam dafa wàcc ci àq waa Makka xam nga am na ñooñ dañ ne fi ñu teg ne aaya boobu Makka la wàcc li ko jiitu ak li topp ci ginnaawam waa Makka la doon waxal waaye ñoom boobu sukkandiku wóorul ndax léeg-léeg aaya bu wàcc Madina dugg ci biir aaya yu wàcc Makka ndax alquran aaya bu wàccaan Jibril mooy ñëw wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko aaya sàngam dugal ko bërëb sàngam borom xam-xam yi ñoom dañu werante lan mooy lu ñuy askane Makka ci aaya yi wala saar yi wala lu ñuy askane Madina ndax ñoom am na ci ñooñ dañu wax ne bu fekkee aaya bi ñi muy wax waa Makka la concerné même bu wàccul Makka ñoom dañ naan aaya bi Makka la wàcc waaye nag loolu bokkul ak li siiw ci borom xam-xam yi mooy aaya bu wàcc Makka moom lañ tuddee makkiyatun aaya bu wàcc Madina ñu ne madinatun kon nag li gën a wóor boo bëggee doo daanu da ngay sukkandiku ci loo jëlee ay borom xam-xam ñu di ko toxalante ba jëlee ko ci sahaaba yi nga xam ne kenn nettaliwu leen ñoom ñoo fekk bi wax yi bi wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax soo jaarul ci sahaaba yi nee na doo mën dégg alquran ndax alquran yàlla yonente bi doo nga la ko firiloo yàlla wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim yow yonente bi ci yow doo nga la wàcce alquran li tax ma def ko jëluma ku nekk ma jox la kaamil dama xam ne ñoom duñ ko mën a firi
yow laa ko jox nag li tubayyina linnaasi ngir nga leeralal nit ñi ma nuzila ilayhim liñ wàcce ci ñoom saaba yooyu nag ñooñu xamal ne sab'an min al-mathani fatiha lay firi loolu moo ñëw ci xadiis yi ba boo ne sab'ul mathani rek kenn dootu ko werante ndax jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ubay ibn Ka'b saaba boobu radiyallahu anhu dafa jàng ci moom fatiha xam nga Ubay yonent bi ñëw ne ko yàlla nee na nga jàng alxuraan ba dégg Ubay ne ko yàlla dafa jaar ci sama diggu tur carrément mu ne ko yàlla moo jaar ci sa diggu tur carrément mu ne ko te ñu wàcce alxuraan ci yow mu ne ko du ci dara di mu jooy ba mu jàngee fatiha yonent bi ne ko wallazi nafsi bi yadihi ma anzala allahu fi tawrat wala fi linjil wala fi zabur wala fi alqurani mislaha innaha la hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim allazi utituhu yonent bi ne ko giñ naa ci buur bi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk muy yàlla mosul wàcce ci tawreet bi mu wàcce woon ci yonent yàlla Muusa du caagin ci linjil bi mu wàcce woon ci yonent yàlla Isa du caagin ci zabur bi mu joxoon yonent yàlla Daawud ba ci alquran bi mu ma ci jox sax wàcce wu ci saar bu mel ni fatiha mii ngay gis moo nekk juróom-ñaar yi nga xam ne moom leen reprendre mooy alquran ju mag yi nga xam ne moom leen ma jox nga ko moom far yamul rek ci wax ne sab'an min al-mathani mooy fatiha waaye yonent bi dafa wax ne qur'anul azim sax mooy fatiha ndax moo ëmb alquran bi ñu doon wax ci ginnaaw fatiha alquran yëpp mu ngi ci fatiha mooy caabi ji ba noppi ëmbaat ko moo tax ñu ko tuddee umul quran di ko tuddee umul kitaabi di ko tuddee suratu shifa ndax dañ ci saafaroo dañ ci koy moccee mu ne waaye teewul nag am na ñoo xam ne jéem neen roof galgal ne fatiha du sab'an min al-mathani ndax jëlee neen ci Ibn Abbas ak kudul moom ñuy firee sab'ul mathani ne mooy juróom-ñaari saar yi gën a gudd ci fatiha ci alquran bokk na ci yi gaay sukkandikoo wane ne fatiha Makka la wàcc ginnaaw waxoon naa leen yàlla fi'lu maadin la jëfandikoo le passé lu am ba noppi nit mënul damu ci moromam lu dul ci loo xam ne xas nga ko jox ba noppi maanaam mënoo yéene ci sa xol ne danaa la may junne joxagoo ma ko ñu dajee nga ne wala man maa la fi yéene woon may junne déedéet xam kañ loo ma may ba noppi ngay wax ne sa waay looy soo yow bu yàggu rek maa la fi jox nangam comme yàlla nag aaya boobu bi mu koy indi su fekkoon ne ni nit la ak moromam ma ngi koy won xéewal bu réy bi mu ko defal loolu dañ ci déggee ne doo sañ a taawil fi'lu maadin bi nga di ko jéem a firi futur xam nga ci wàllu arab léeg-léeg arab dana jëfandikoo le passé fekk futur la ci namm loolu day am ci arab ate amrullahi loolu ñëw na ci alquran ate amrullahi jooju ñu bëri dañ ko firi ne dana ñëwi waaw mooy ñu firi amrullahi ne mooy bés penc bu dee bés penc la amrullahi di firi kon ate boobu fokk nga firi ko ne ñëwagul donte ci wàllu arab fii la passé la pour bañ nag fii nag ci wala qad ataynaaka sab'an min al-mathani ngay jéem a taawil ne li muy nekk passé di fi'lu maadin mën nañ ko taawil mustaqbal muy futur nee na damu gi yàlla damu ci kaw yonente bi wan ne ko defal naa la xéewal bu kenn mostaam moo lay wan ne jubluwu ci futur yàlla damu na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbir yu bëree bëri waaye bu mu ci damu rek boo seetloo la lay wan ne am na ba noppi fi'lu maadin lay doon ci la Seydi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ñu gën dégg ñëpp alquran dañuy firi inna fatahna laka fathan mubinan xam nga ñu bëri dañ foogoon ne fathu Makka la firikat yëpp ñu ci bëri na nañ ko firee Cheikh nee na du noonu inna fatahna laka fathan mubinan jëmmi Hudaybiya moo nekk fathan mubinan mu ne ndax wax na ne ko def na ko ba noppi fatahna fiilu maadin la passé la waaw inna fatahna ubbi leen ba noppi waxul ne inna sa naftahu laka fathan mubinan te bi aaya bi wàcc fathu Makka amagul kon nag jubluwuñ ci fathu Makka fathan mubinan mooy Hudaybiya ci boppam yàlla ci la ubbilee l'islam doole ju mosul am ba ci njëkk yéeféer yi mosuñu reconnaître l'islam te keroog reconnaître nañ l'islam bay négocier ak ñoom di signer ak ñoom ay pacte nee na ci la ko waxee nag ne ko wala tamuddanna aynayka ila ma mata'na bi azwajan minhum ndax du dara lul zaratal hayati dunya
fatiha réy na réyaay boo xam ne kenn waru ko am ba noppi di xoolaat feneen fu dul fatiha moo tax am na xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax képp koo xam ne yàlla jox na la alquran nga wëññee ko ñee beneen doomu aadama ci xéewal bu ko yàlla defal ci àddina nee na nga xam ne xamuloo li la yàlla defal waaw ñu bëri looloo leen gaañ dafa am bés Seydina Omar radiyallahu taala anhu moo ak Kaab ibn al-Ahbar Kaab ibn al-Ahbar fóore yëwoot la bu dugg ci lislaam ginnaaw yonente bi ci wax ji gën a wér Seydina Omar ne ko lan mooy waral taalibe yi jàng mokkal dara ba yàgg ñu fàtte ko mu ne ko xemmem moo koy waral taalibe boo xemmem àddina dootoo am xel mu neex waaw ndax yàlla daf lay jéppi day xam ne yow xamuloo lim la jox nee na baatu saar nag bi ngeen di dégg te olof yi di ko wax baat boobu baatu arab la baatu suuratu ci arab moom la wolof yi yàq naan saar baatu suuratu ci arab nag li mu daan firi mooy ndesit ci ñenn ñi ndax fatiha lenn la ci alquran ñenn ñi ne dee du firi ndesit suuratu ñu ngi ko jëlee ci suur bi firi miir bi wër dëkk lëmm wala kër li ngeen di wax muraay ci tubaab ñenn ñi ne daraja lay firi ñu ne li tax ñu tuddee ko muraay nag li muy wër aay yi nga xam ne moom leen di wër dajal leen ni lii mooy saar wi ñenn ñi ne ñalgu lay firi ci tasawur la jóge bi firi ñalgu bi firi kuy ñalgu lépp foog nga yëg ci kaw waxu yàlla tiim bi mu wax waxu mboolem mbindee fi nag moo tax ñu tuddee saar ndax tiim gim tiim lépp moo tax baatu suuratu dañ koy waral di wax ci daraja ju kawe ba jéggi dayoo moo tax naabixa ci waykatu arab yu njëkk yi la nga xam ne moo jiitu lislaam xam nga boo gisee mag ñi daan jàng soxara dañu bëgg mën a firi alquran ndax bépp baat bu alquran jëfandikoo balaa ko alquran jëfandikoo dana fekk ci vocabulaire arab am na lu mu fa doon firi donte sax léeg-léeg yàlla jëfandikoo baat fekk na moom dana am leneen lu mu ci jublu waaye fokk mu am relation bu ko boole pirim cosaan ma mooy tax mu di ko def lu ko mooy da ngay mujj gën a mbon naabixa moom nag nga xam ne moo jiitu lislaam dafa wax ne alam tara anna la ataaka suratan tara kulla malikin hawlaha yatazabzabu dafa doon tagg benn buur mu ne ko xanaa seetlu ne xéewal bi la yàlla defal mu jox la suuratan foofu suuratan doo ko firi saar alquran boobu saar alquran amagul daraja ju kawe nga àgg ci daraja ju kawe boo xam ne buur bu mu mën a doon ci addina bi ñi ngi daw di la seet si ngir soxla am relation ak yow kon nag war nga ko sante yàlla fii ci alquran nag suñ ne saar mooy alquran joo xam ne dafa lamboo benn aaya bu ko ubbi am aaya bu ko tëj am ñu ne ab kuréel dogit maanaam groupe de phrase moom leen di dajale yoo xam ne mën nga fa yem du jokkoo ak beneen saar bi ñu ne boo gisee ñu wax loolu bu fekkee dafa da nga ne daf lu am commencement am fin rek saar la kon mën nañ la wax ne ayatul kursi saar la te ayatul kursi du saar moo tax foog mu mat dog boo xam ne dafa beru dafa am indépendance boppam soog a mën a tudd saar saar nag li koy def saar daa iman jibril la yàlla di yónni ne ko fii la saar yu commencé fii la saar wi yem ba tax na bu saar daan tàmbale dañuy gis jibril wàcc ci bismillahi rahmaani rahim mu soog a xam ne fii la saar wi tàmbale xam fii la saar wi yem nee na mbooleem turu saar yi ngeen di dégg nag bu leen foog mukk ne yonent bi moo waxal boppam ne saar sàngam nangam la tuddee saar yëpp yàlla moo koy wax saar sàngam nangam la tudd yonent bi wax ko ci xadiis yi ak ci asaar yi ñu xam ko nee na am na ñuy jéem a wax ne sib neen ko wax sóoratu nangam ñu ne leen lu ñuy wax ñu ne da nga naan sóoratu yuskaru fiihaa kala da nga naan saar woo xam ne yàlla tudd na ca nangam ñooñu fañ ko teg dañ ne loolu ñu ngi ko jëlee ci Anas ibnu Malik bëkk ne bi yonent bi ak Abdullah ibnu Omar ñoom ñoo tere loolu moo tax boo demee ci tafsir bi ñu tuddee tafsir ibnu Abbas moom noonu lay faral di waxee waaye ñooñu seen wax ji nee na kenn du ci jàpp ndax xadiisu Anas boobu dafa doyee di ñenn ñi sax wax lu gën a garaaw ne doyee diwul waaye gaa yi ko fenn tëralal ko seen bopp mu des xadiisu Abdullah ibnu Omar bi xadiis boobu du marfo àggul ci yonent bi ci Abdullah ibnu Omar la yam donte sanad bi wér na baatu fatiha nag ci cosaan sifa la woon mooy li ngeen di wax adjectif qualificatif la woon mais léegi nag taxawatul taxawaay adjectif qualificatif taxawaayu noo la taxaw
léegi noo la fatiha moomu nag buñ ko waxee njàlbéenu lu mu mën a doon dañ ko tuddee fatiha mooy aji ubbi caabi bi ma leen doon wax ndax mooy nekk intermédiaire bi tax nga mën a àgg ci li ci biir ñu ne waaw lu tax waxuñu alfatihu ni ñu waxee salaatul fatih nga xam ne taa marbuuta boobu du ci am ñu ne taa boobu du taawuñ jigéen déedéet taawu toxal la li ñu toxal baat bi ci adjectif qualificatif def ko non moo tax baat bi ñu def ci taa pour teel la prévenir nga xam ne du fatiha bi nga xamoon mu nekk adjectif qualificatif ñeneen ñi ne déedéet taa bi dafa ñëw pour wane ne ni mu mënee ubbi li nga soxla dafa jéggi dayoo passe partout la mooy ni nga déggee baatu xalifa dañ ci def taa waaye taa boobu taawuñ jigéen taaw mu baalaxa la dañ ko jotal baat bi ñëw ci baatu àllaamatu bi firi xamaakoon fóore bu fàddaaral dañ ci def taa waaye taa boobu du taawuñ jigéen taaw baalixaal la ñenn ñi waxtaane fatiha far masdar la nekkul ismu fa'il masdar nag léeg-léeg arab jëfandikoo ko ba noppi namm ci ismu maf'ul waaw ñu ne moom ci boppam masdar mi mooy li ñu ubbi fatiha moom neen war a ubbi pour xool lan moo nekk ci biir ba ñu mën a jëriñoo fatiha dëgg-dëgg fatiha mooy jëmmi caabi ñuy ubbi waaye boppam it lay ubbi waat di waaw ubbiwul leneen lu dul boppam li ñuy jàngale ci kaamil bi yëpp fatiha lay firi suratul baqara ak réem bi yeeg yëpp firi fatiha ko tax a jóg ali imran ba kaamil bi jeex nee na baatu kitaab biñ ci teg fatihatul kitaab mooy kaamil bi ñu boole yëpp saar yëpp nekk ci fatiha mooy seen caabi nee na boo xoolee moom fatiha ci lawul mahfuz nekke noonu ñi tëralee kaamil bi noonu la ko yàlla tëralee woon avant lawul mahfuz sax te mooy xam-xamu yàlla ci boppam ya xam nga wa andoo ummul kitaab yi yàlla xam-xamam am na jamono lawul mahfuz amuloon ndax lawul mahfuz ñu ngi ko génne ci haqiqatul muhammadiyya da ngeen di wax la réalité muhammadienne avant fatiha di ñëw ci lawul mahfuz ma nga woon ci xam-xamu yàlla foofa ci xam-xamu yàlla nag fatiha bii ñu yor moo fa njëkk a nekk bokkul ak bi muy wàcc ci yonent bi ni mu wàcc bi muy wàcc fii iqra juróomi aay ñoo njëkk a wàcc yàlla jëlee ko ci xam-xamam def ko ci lawul mahfuz fatiha jiitu fa mu jëlee ko ci lawul mahfuz wàcce ko ci baytul izzati néeg la boo xam ne mi ngi fii ci asamaan su njëkk si laylatul xadri bi ngeen di dégg bi ngeen déggee ñu ne wàcce leen alquran boobu waxuñu wàcce leen alquran bi yëpp ci yonent bi ci baytul izzati nañ ko wàcce woon ata sëñ Moustapha donc keroog bi ko yonent bi feeñoo te nelawul dafa ne ko ibn baytan ba ñu sàmma baytal izzati lil kitabil aziz mooy néegam boobu ngeen koy fekk na nga tabax néeg boo xam ne baytul izzati nga koy tuddee waaw nee na moo tax ma bëgg nag xale yi ñaare ku fi am ñaare at mokkal alquran xatu Muhammadiya bi nu mu demee wala mul Muhammadiya bi xaqiqa bi moo yor xam-xam bi xam nga xam-xam du naaw ci jaww ji xam-xam ci jëmm lay nekk waaw xam-xam bi ci xaqiqa bi la nekk loolu moo gën a yaatu lawul mahfuz benn xaaj la ci xam-xam yonent bi maa tax nga dégg borom bor naan wa min ulumika ilma lawhi wal qalami yow yonent bi li tax nga yaatu lawul mahfuz bi gaa yi soow lenn la ci say xam-xam maanaam 72 ulumul muhammadiya wax dafa am ay xaaj bu yonent bi dañu wax ne dafa am ay mbubb maanaam xaqiqa bi fa mu nekk xam nga moom kenn demu fa nuurun ahata bi lan waa xaajibatan anil xaqiqati kullal xalqi yàlla leer la boo xam ne dafa amaat yeneen leer yu ko wër kenn mënu fa àgg lu yonent foor juróom-ñaar fukki dina ci dox diggante boobu xaqiqatul muhammadiya xaqiqa boobu pour ñu jëriñoo ko dafa am fu leeram frappé foofa amaat fu leeram frappé ba muy juróom-ñaari yoon loolu nag yow boo yéegi ci wàllu wilaaya di defaru li ñuy wax nafsu yonent bi soo demee ba xuus ci ngay commencé ñu am xam-xam yu sotti ci yow yi nafsu attan muy bakkan bi soo passé nafsu bi dugg ci xolam am yeneen xam-xam yoo xam ne mën na agsi loolu moo tax ñu xaaj ko ba mu juróom-ñaar fukki xaaj ak ñaar rek yooyu la ci nit ñi mën a xam dem ba ci surru bi dem ba dem rek nag xaaj bu nekk dafa am xaaju xam-xam yooyu am nee na xam-xam boobu loolu wax boobu nag noonu la fa nekkee woon moom fatiha boo gisee ñu tuddee ko xam nga nit mën na la laaj lu tax fatiha ñu tuddee ko fatiha
te Fatiha liñ ci xam moo li njëkk commencé te Fatiha commencé wul alquran iqra moo commencé alquran ma ne moo tax nag dañ ko wax Fatihatul kitab ndax biñ koy toftale ci kaamil bi ak ci lawul mahfuz ak baytul izzati fépp moo ubbi woon kaamil bi suñuy jàngal xale it moom nga koy njëkk a jàngal yow ci sa bopp booy waqaf alquran moom ngay njëkk a tàmbalee booy jullit moom ngay tàmbalee loolu la Limaamu Suyuti wax nee na waaye li ñenn ñi foog ne mooy saar bi njëkk a wàcc loolu njuum ci la jubluwuñ ci loolu njëkku la wàcc iqra juróomi aay yi xanaa lenn nga wax boog ne iqra juróomi aay yi njëkk a wàcc saar bi yëpp wàcculoon loolu moom am na moom ñaareelu turam mooy fatihatul quran dañ ko wax fatiha al quran bu boobaa lay gën a leer ndax boo ne fatihatul kitab man leen yaakaar ne beneen téere ngay wax waaye boo ne fatihatul quran nag da nga xam ne alquran bi dong ngay wax ñu koy wax ummul kitab ne moom mooy ndeyu téere bi ni nga xamee ne yaay mooy ëmb doom noonu la fatiha ëmbee moo lay kaamil bi dañ ko wax it ummul quran ñu ne waaw ak gis neen benn xadis bu wax ne laa yaqulanna ahadukum ummal kitaabi wal yaqul fatihatal kitab ñu ne xadis boobu wérut am na xadis ñu ne bu yonent bi wax ne bu kenn wax ummul kitab ñu ne xadis boobu wérul ndax dafa bu dul dara it mën na mel ne alquran kon mbindeef la bay am ndey ak i doom waaye wax boobu li nga xamal ne wérul ñëw na ci xadis yu wér yi ñu gis yonent bi tuddee alquran fa fatiha kon astaghfirullah ummul kitab yi nee na bokk na ci li tax ñu tuddee ko bu ñuy bind moom leen di njëkk a bind bu ñuy jàng moom leen di njëkk a jàng booy julli moom ngay njëkk a wax kon dafa mel ni moom ndey ak doom bu ñu àndee ni ndey di jiitoo doom ji topp ci noonu la Fatiha mel ci saar yi ci des am ñu ne it arab day faral di wax ne drapeau ummu la koy tuddee kon yonent bi mooy drapeau yàlla moom ngeen dégg mag ñi naan mooy sayyidul wujudi wa alamu shuhud yonent bi mooy drapeau bi nga xam ne boo ca jaarul doo gis yàlla mukk xam nga drapeau boo gisee ci dëkk da nga xam ne fii kër chef de quartier la noonu la drapeau yonent bi mooy drapeau bi samp ci xadra yàlla ba boo ca xoolee da nga xam fu yàlla nekk ndax drapeau foo ko fekk ci wàllu armée drapeau bi kii yore drapeau bi mooy jiitu su ko defee ñi ci des topp ko ci la arab yi waxee ummul qura Makka mooy ndeyi dëkk yi ndax ci wàllu xaqiqatul muhammadiya keroog bi nga xamee ne yàlla xool na xaqiqatul muhammadiya dafa am kersa ba ñaq tooy xepp ñaq boobu dafa bari ba def duusu géej dajaloo fii Makka nekk tey ba def puurit ba puurit boobu ci leen bind asamaan mu def pat ñu dajale ko nag à partir de Makka ci la yàlla tasaare def ko comme patu farine bind addina bi yëpp ñaata ñu naan Makka mooy ndeyu dëkk yi ñenn ñi ne li tax ñu tuddee ko ndey li mu làmboo alquran ji yëpp mbooleem li ñu jubluwoon ci maanaa yàlla def ci alquran mi ngi ci te kat maanaa yi ci alquran weesuwul tagg yàlla jox ko li mu moom jaamu yàlla jaaree ko ci ndigalam bàyyi li mu tere gëm li mu la dël tiit ci li mu la tëkku bu dee tagg yi yàlla tagg boppam ci alquran ni mu ñëwee ci fatiha leer na yàlla tagg na boppam ci fatiha ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin bu dee wàllu jaamu yàlla gi alhamdulilah ci boppam jaamu yàlla la ku xas nangu ne xéewal yi nga am yëpp yàlla la ko defal faaw nga jaamu ko nee na ndax alhamdu bi yàlla wax ci fatiha def ci jublu jàngal nit ñi buñ bëggee sant yàlla ni ñu koy santee te loolu jaamu yàlla la moom ci boppam moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne boo ko bëggee fii da ngay nattale ne yàlla nee na xuuloo wax leen alhamdulilah bu ngeen bëggee sant te yàlla su xasee joxe ordre nag ordre boobu obligation lay jur farata ñëw na farata bu xasee ñëw contraire bi tere neen ko kon yàlla bu ne sant leen ma tere na ko xarab mooy nga ñàkk ko gërëm muy benn mu gën a feeñaatee moom wàllu jaamu yàlla gi ci iyyaka na'budu foofu moom dañu andi jëmmi baatu jaamu moom foofu moom amul naan da ngay firi di xóotal ñu gën ko leeralaat ndax bu ñuy wax jaamu yi waxuñ nga jaamu yàlla ci sa coobare bopp mu teg ci ihdina siratal mustaqim yàlla nag ma teg ci yoon wu jub wi mu ne bu fekkee ñu ko firee ne millatul islam raay bi l'islam jaar nga ko firee kon bonit loolu gën na leeral wane fatiha junj na affaire yi jaamu yàlla ñenn ñi ne ñi ngi koy nattalee ci basmala bi ñu wax ne fatiha mi ngi dalee ci bismillahi rahmaani rahim xam nga dañu werante ndax fatiha ci alhamdulilah dale wala ci bismillahi rahmaani rahim
su dee ci bismillahi rahmaani rahim la faatee commencé nag da ngay natte wala defaat foofu kuuloo wax leen bismillahi rahmaani rahim nee na iyyaka na'budu moom yamul rek ci wane ne war ne jaamu yàlla waaye dafa wane ne ñun moom rek nen war a jaamu te jaamu googu mënul nekk lu dul nga incarné melo jaam dëgg-dëgg te mënoo incarné melo jaam lu dul nga nangoo def li la sang bi digal muy yàlla bàyyi li mu la tere kon iyyaka na'budu li muy wane mooy ñun yàlla nangu neen suñu njaam te fas neen la yéene jaamu nee na bu dee wàllu dël mooy yàlla digla nangam danaa la defal nangam loolu gis nañ ko ci Faatiha ñu ne fan la ko yàlla wax ñu ne yàlla wax ne ci biir Faatiha ne siraatal lazina an'amta alayhim yàlla maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon wu jub xoj yoonu gaa ya nga xam ne yaa leen defal xéewal te ñi yàlla defal xéewal bés pénc ci mooy ñi tege woon ci yoonam kon yàlla dig na leen àjjana da ngay daal di gëm àjjana soo gëmën a nekk jullit loolu Faatiha ko junjee ci siraatal lazina an'amta alayhim yàlla fan la ñu tëkkoo ci Faatiha ñu ne teg na ci ne ghayril maghdubi alayhim wala daalina waxuma nag yoonu ñi nga xam ne da nga leen mere ñi yàlla mere safara la leen jëmee loolu tëkku la bu leen mer mi rek tëkku la waxuma nag mu wax la fi mu la jëmee waaw meru yàlla rek waaw moom gaa